mbokk yi maintenant dañuy ñëwaat ci leçon yi ba léegi tey suñ leçon tey di les mots variables détaillé woon nañ les classes grammaticales troisième leçon bi war a nekk ci les mots variables yi nga xam ni junjoon nañ ko ci leçon wu classe grammaticale mu bokkoon ci mot variable yooyu le nom tey ñu jël le nom leeral mooy lan. Le nom il désigne des êtres, des objets, des faits, des idées. Élève, table, naissance, bonheur. Non moom li muy leeral li muy fixé mooy ay être na nekk être vivant turu nit buy dund wala animaux bàyyi ma mala mën naa nekk ay objet ay mbir mën na ko nekk mën naa nekk ay fait ay jëf wala ay yu ni mel ni ay xalaat mën na ko nekk mën naa nekk yu dul yi et cetera wala mën nañ ni du génn yi exemple ay être yu mel ni élève table objet la naissance juddu loolu fee la ak bonheur mooy dund gu neex loolu yëpp rek ay noo la yoo xam ne dañ ko tudd exemple moom nag noo moom il existe day nekk catégorie mi façon yi lay nekk ci analyse am benn mu nekk des noms communs mu nekk nom commun mooy noo boo xam te ni ñëpp a ko bokk mooy noo bu ñu bokk mooy dégg bu ñu ko tudd noo boo bu ñu ko tuddee rek lépp luy tur woowu da cee duggaale nom commun ñu jekkee ne taabal nom commun la parce que lépp luy taabal da ci duggaale naissance jekkee ne naissance lépp luy judd da ci duggaale bonheur lépp luy bonheur da ci duggaale élève lépp luy élève da ci duggaale loolu mooy commun mooy lu ñu bokk mooy lu arab di wax naan mustarak mu am ba tey des noms propres ay noms propres mooy tur yu ñu xam ñu la arab di wax alam maarifa waaw mel ni Marcel nom propre tur bu ñu xam lañ ni ay turu ay capital ay tur réew lay doon dëkk ak yooyu Bruxelles moom mooy capitale Belgique kon yooyu ay turu ville lañ wala réew wala pays ay nom propre lañ kon loolu mooy nom nga xam ni du génn yi nga xam ni moom la ñu tudd non nag nekk mot variable moo boo xam day soppiku waaw ñu wax ni bul fàtte abonné partager commentaire su bu la neexee aimé bës ko ci notification yi ngeen mën a jot yeneen vidéo yi incha allah